ni daw mo waral ko motax mais nak ñu leen dakk daw do gis rek ñu ñoo ci seen pat mo ñom da xam nga benen nak raw nañu ba ñu gis bu gëna mak ko ka ñu ci seen wa no yene yene jël bu clé bu ndoro ak ñu waral na ko ñu ci ñi ne comme daw ñu ko bu daw ñoo fi nekk lool ya ngi wax di wax ni gis nañu kursi xeerna de bout en bout ak benen ak gambia.